أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci seen chaîne Baraka SC Baraka SC chaîne la ci YouTube bi di yittewu rek ci jàng ak jàngale ak li nga xamante ni kiy jàng ak kiy jàngale dina ko soxla fan yi nag ñu nekkoon ci wàllum informatique bureautique bi ñu nekkoon ci bureautique doon wane ay cours ci Microsoft Office waaye côté pratique bi moom la ñuy wane côté pratique bi mooy li nga xamante ni jàpp nañ ne nit ñi dañ koy soxla ci terrain bi ñu gaaw a defal leen ci ay vidéo ngir ñoom ñu mën cee jàngi tey jii nag suñu vidéo li ko tax a jóg mooy nu ñuy defaree emploi du temps ci classe maanaam jàngalekat bu yoree classe defar li nga xamante ni moom mooy emploi du temps mooy jadwal al xisas al yawmiya nu ñu koy defaree loolu nag incha allah nii la ñu fas yéene defal cours yi saa su nekk rek dañuy bëgg a xool li nga xamante ni moom mooy besoin bi ñu def ko li nga xamante ni moom la nit ñi gën a bëgg ñu def cours yi ñu defee ko noonu incha allah kon tey jii képp koo xamante ni jàngalekat nga te defar emploi du temps tëra ci Word incha allah vidéo bi sa vidéo la kon di santaat mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre di commenter vidéo yi ak di ko liker. kon ci vidéo bi tey tamit daneen tontu mbokk yi nga xamante ni doon nañ bëgg ñu wax leen ni nga xamante ne noonu la ñuy organiser ay bayt ñuy tansiixee ay bayt ci Word incha allah moom la ñuy def ci ginnaaw vidéo bi bu soobee yàlla kon di leen wax rek bismillah. kon dañuy tàmbale léegi li nga xamante ni moom mooy cours bi comme ni ngeen ko gisee nii lii moom mooy base bi nga xamante ni ci laa jëfandikoo bind naa ko ci arabe bind ko ci français pour rek pour gagner un peu de temps moo tax ñu defee ko noonu incha allah kon pour loolu damay soxla ubbi benn page Word bu vide jubal ci mise en page bu ma jubalee ci mise en page lan laa koy def mooy dama bëgg a tëral page bi pour ma tëral page bi damay ñëw ci orientation ma indi ko paysage comme nii pour mu tëral page bi pour li nga xamante ni moom laay liggéey mën a jaar yoon kon tëral na page bi dama ñëw mise en page ñëw ci orientation ba ba si orientation kii portrait la mooy taxawal page bi waaye soxlawuma ko paysage laa soxla kon yow tam bu fekkee ne yaa ngi defar sa emploi du temps te gis ne portrait bi moo la arrangé tamit mën nga koo def benn kii bi la rek kon ci fàttaliku bala ngaa defar benn emploi du temps sa xel ci ngay tracer emploi du temps ba pare mooy emploi du temps tey bi ñu war a defar dafa nekk 5 jours ci semaine bi kon 5 jours yooyu ci semaine bi man damay fexe ba ñëw insertion mooy fii ngeen gis insertion ñëw ci tableau bu ma ñëwee tableau semaine bi 5 jours moo ci nekk waaye est-ce que damay jël 5 jours rek nii 5 sur 5 comme nii jàpp ne war naa mën a am tableau déedéet 6 laay soxla ci wàllu alignement yi en tout cas yi nga xamante ni mooy dem mooy lii ñuy dem comme yii moom bu boobaa man 5 laa ci soxla waaye yi wàcc moom 6 laa ci soxla loolu laa bëggoon misaal rek kon ñu delluwaat insertion ñëw ci tableau damay wàññi 6 laa soxla 6 c'est 5 après da ngeen xam lu tax ñu war a soxla 6 c'est 5 léegi ki nga xamante ni dafay bind ci arabe bokkut ak kii bind ci français ki bind ci français par défaut yëf yi da koy favorable maanaam yëf yi da koy favorable par défaut ki nga xamante ni nag mooy bind arabe moom day def nii ba sélectionner lépp ñëw accueil bu ñëwee accueil orienté mbind mi pour muy jugee droite di jëm gauche kon loolu mooy principe bi kon man defar naa sama tableau ba pare tableau bi ma bëgg mu nekk ci sama emploi du temps waaye mbind mi ñëwagul bu ko defee mbind mi fii dama koy élargir tuuti parce que moom mooy lii nekk ci kaw pour nga élargir dara ginnaaw ba nga indee tableau ba pare da ngay taxaw ba mu indil la flèche yi
nga clic gauche te clic gauche bu defee xëcc tableau bi mu dem boo clic gauche te xëcc tableau bi mu dem boo bàyyiwut boo xëccaatee mu ñëw ba fi nga ko bëgg kon clic gauche da ngay taxaw ba mu génne la flèche bii comme nii nga doog xëcc wàcce wala nga xëcc yéegal loo ci bëgg a yokk tamit mën nga koo yokkee noonu. en principe fii colonne yëpp police bi 16 la 16 colonne yëpp police bi 16 la léegi kon ñun buñ bëggee bind fii ci kaw nu ñuy def dañuy xëcc ci tableau bi wàcce ko tuuti loolu nag pour nga xëcc tableau bi wàcce ko tuuti yomb na fii ngay téye rek clic gauche wàcce ko ba fi nga ko bëgg nga bàyyi bu ko defee bu boobaa mën na ñëw bind ci kaw pour ñi nga xamante ne dañuy laaj ñu ñuy bindee ci kaw ak yu mel noonu tableau saa boo defee nii tableau bi day sélectionné boo cliquer fii wàccee yow yaa koy wàccee ba fa la neex nga bàyyi fa tableau bi parce que fii ci kaw dañ fee bëgg a bind. léegi ñi nga xamante ni dañuy bind arab dafa am ñaari technique mën ngaa bind fii directement muy bind waaye beneen technique bi mooy gën a favorable ci yow moo lay gën a avancé mooy mbind mi nga dugal ko ci benn li ñu woowee zone de texte foo koy jëlee mën ngaa ñëw ci insertion ñëw ci former nga génne jël fii benn zone de texte insérer ko fii comme nii comme ñun amoon nañ bind muñ bind moom tamit benn kii bi la rek da nga ñëw comme bu dee arabe ngay bind principe mooy muy tàmbalee droite jëm gauche dañuy ñëw ci suñu base de données noonu laa ko mën a tuddee pour l'instant lii lañ soxla mooy République du Sénégal bu ko defee ñu ñëw ci accueil coller ko fi coller bi nag di ko coller ak A bi moo gën waaw après dinaa leen wax li tax moo gën ndax boo ko coller ak A yow yëf yi dalay maanaam day nekk ci sa ndigal léegi man coller naa ko fi mooy République du Sénégal léegi fii am na lu ma fàtte mooy jëmmi école bi wala boog al mufattishiya al académia moom war naa cee bind dara par exemple ma def Jurbel na nekk fii ma def Mbàkke li tax ma indi zone texte bi mooy damay bañ yow comme maîtriser ko bu baax a baax Microsoft parce que boo maîtriser bu baax mën ngaa bind fii sa arabe tuxu ba fii bind fii sa français loolu mën naa nekk comme problème mais nga def ko nii moo gën a simple ci yow bu ko defee bu ma paree fii ci misaal par exemple pare naa fii cadre bi day gis ne am na lu ko cadré lii après danañ ko dindi bu ko defee léegi ma indiwaat beneen zone texte insertion format le former ni indiwaat beneen texte placé ko côté bi dem jëli sama information yi ma am ci côté français bi mu koy copier ñëw coller ko fi moom it ñëw na kon gis nga fi ñu toll nii yëf yaa ngi tàmbalee joxe forme tuuti mais après cadre bu ñuul bi danañ ko dindi après kon en principe mooy lii mooy bu ma bëggee bind ci kaw mën naa ko defee nii léegi mu mel ni daf ñuy desee photo pour wane ne ci Sénégal lañ nekk ak ministre de l'éducation ak yu mel noonu pour loolu da ngay dem ci navigateur recherche bi rek nga recherche maa ngi ko préparé woon fii par exemple fii nii comme lii moom mooy icône ministère de l'éducation par exemple bii laa soxla rek ma jël ko ma koy cliquer ba mu ñëw misaal
comme ñëw na ma copier ko mooy copier l'image ma ñëw ci sama Word xam nga clignote baa ngi nii ci wet gi léegi bu ma ko coller day perturber sama tableau bi yëpp waaye loolu jar bu ma tiital day perturber sama tableau waaye loolu jaruma ci tiit gis nga mu ngi ci suuf kon mu mel ni bu ma ko bàyyiwut xel rek damay nekk foofu naan nii di jéem a xëcc déedéet loolu boobaa day yàqal mais danga koy sélectionner ba mu def nii rek nga def clic droite boo defee clic droite dana la indil lii ci format yi ci ngay dugg nag boo jëlee bii baax na boo jëlee bii baax na waaye ñun bii la ñuy jël bu ñu jëlee bii moom dana mën di xel di traverser ci kii bi sans autant que mu ko yàq comme fii la yam après ñu ndawal ko bu ñu ko ndawalee ñu teg ko fi ñu ko soxlaa ñun en principe kon kii baa ngi image baa ngi boo bëggee insérer image noonu da ngay def lu simple la da ngay xool image bi nga soxla nga copier ko ñëw coller ko ci biir Word bi boo noppee nag orienté ko boo ko orienté bu ko da nga mën a tuxal photo bi yóbbu ko fu la neex sans autant que mu lay indil benn problème par exemple soxla naa drapeau Sénégal tamit même principe même principe lay def rek tey jii mu bàyyi Sénégal rek def recherche comme drapeau Sénégal bi comme indil na ma nii sama mën naa ko copier ñëwaat ci sama Microsoft ñëw ci sama Microsoft coller ko gis nga perturbé na ko yóbbu na image yi fa nekkoon yëpp ci suuf waaye loolu garaawul day ñëwaat lu tax muy ñëwaat mooy damay taxaw ci kam def clic droite def image bi comme ni ma ko defee woon sànq gis nga bu boobaa du yàq dara image bi mën naa bouger du yàq kii bi daal bu ko defee man dawal ko comme sànq rek génne ko foofu gis nga pour ñi nga xamante ni dugal image ci Microsoft da leen a jëm lii rek mooy principe amul benn kii am na ci yoon woo xamante ne ci insertion bi ngay jaar pour insérer image mu ñëw yooyu yëpp doon ni incha allah danañ ko gis bu soobee kon mu mel ni suñuy image macha allah suñuy image jamono ji mu ngi mel ni ñu ngi tàmbalee am dara mel ni suñu tableau xaw naa perdu bi tuuti rek defaraat ko aywa comme nii léegi mu mel ni li ñu xaw a dese tuuti rek mooy bind li nga xam ne moom mooy sujet bi par exemple ñun ñu ngi war a def jadwal alxisas du temps même principe la pour ñëpp def espace léegi dama ko indi ci digg bi ma ne ni suñu tableau mu ngi bëgg a joxe forme tuuti bi tamit mën naa jëfandikoo Word art bi pour orienter mbind mi xool ban façon laa ko bëgg a def par exemple bii moo ñu neex ñu bàyyi ko buñ soxlaa changer caractère mbind mi tamit mën nañ ko changer en même temps par exemple def ko nii bii tam boo ko bëggee def lépp majuscule
danga koy sélectionné nga ñëw fii loolu gisoon nañ ko ci leçon yu njëkk yi nga def ko majuscule ci misaal ci anam googu mu mel ni kon boo ko gisee nii ñu ngi tàmbalee am tuuti forme kon ñu dindi cadre bi boo ko bëggee dindi da ngay taxaw ci kawam cliquer ko ñaari yoon boo cliquer ñaari yoon kii moo yore wàllu cadre yi boo defee nii da koy dindi cadre yi dañ léegi kon ñu dem jëli suñu lundi yeeg mardi yeeg mercredi waaw ñu collé fii yëpp benn yoon ko defee ñu jël vendredi yóbbu ci vendredi jeudi lii mën ngeen ko bindal seen bopp dama ko def nii rek pour gagner un peu de temps kon lundi mardi mercredi jeudi aywa léegi kon da ngay gis ne alignement bi c'est bon comme ça mais mën naa koo gën a yanjal mise en place pour mu ñëw ci digg bi moom it ma ñëwaat accueil def ko en gras tuuti bu ko defee damay ñëw fii ci bouton peinture ba ma peinture ko couleur bu ma neex exemple couleur bi ma neex mu bàyyi ko kon léegi boo xoolee am nañ lii am nañ bi léegi mu des dugal matière yi rek xam naa ni bu desee dugal matière yi kenn ku nekk war nga ko mën a dugalal sa bopp kon nii en principe moom la ñuy defaree emploi du temps kon kenn ku nekk mën nga ko defar ci lu yomb ci la amul benn jafe-jafe léegi mu des rek li nga xamante ni ci commentaire yi amoon na ci benn mbokk boo xamante ni mu ngi doon sàkku ci ñun ñu won ko ni ñuy organiser ay abiyat xanaa tubaab bi di ko naan poésie nañ ko organiser ci arab loolu moo waral lii fii ma indi woon ay quelques bayit en principe boo bindee bayit yi nii lay mel kon képp koo xamante ni bëgg ngaa tanseex bayit semaine bii ngay suivre rek pour tanseex ko ni nga koy def mooy ginnaaw ba nga bindee lii ba pare xam nga lii mooy bayit bi sadra baa ngi nii ajz baa ngi nii ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu arab bi ñoom danañ xam loolu waaye yow li ngay def mooy comme da nga koo bëgg a tanseex en principe da ngay jël lii kon képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a bind ay bayit pour tanseex ko pour tanseex bi normal nii nga koy defee kon képp ku bëgg a tanseex ay abiyat ci Word nii nga koy defee principe bu njëkk bi mooy abiyat yëpp da nga koy yóbbu ci bidayatu alxat yëpp da nga koy yóbbu aligné ko nii xam nga comme aligné nga ko dangay xool ban moo ci gën a gudd ci bayit yi ban moo ci gën a gudd bu ko defee gis nga ne bayit bi moo leen xaw a gert tuuti ñoom léegi da ngay fexe ñëpp fekk si ko léegi pour ñëpp fekk si ko ci arab day nangu nga yokk baat bi nga yokk ko pour nga yokk ko am na ci loolu tamit day delluwaat ci zawq nit ki par exemple bu ma téye nii damay bës contrôle damay clavier bi nag dafa war nekk arab comme nii ma téye contrôle def Z wala boog J jégalu ngay def J pour taawi ko shift ngay def shift def J pour taawi ko nga ñëwaat fii taxaw ci alignement bi ba shift
aligné ko mu dem. shift mu ngi ci clavier bi rek moom ngay gis ci sa côté gauche am na ci am tam sa côté droite mooy bii am flèche bi nii rek moom mooy shift wala dinañ ko bind sax xam nga yi tolloo na daanaka tolloo nañ nga yokkaat fii tuuti pour mën a aligné wu shift ak Z mooy bi lay jox taa ci arab xama dëhr nga yokk ko bañ tolloo comme nii ba nga gis ne bay di tolloo nañ daal ne bay buñ tollee da ngay ñëwaat fii xam nga kii danga ko defoon entrée da ngay ñëwaat foofu effacer def supprimer mu ajaat ko bu ko ajee nga bës espace mu dandu ko tuuti nga ñëwaat fii ci ñaareelu bayit bi bës supprimer ba sa espace am tolloog moom nga ñëwaat ci ñetteel bayit bi bës supprimer ba sa espace am tolloog moom en principe nii la ñuy tansiixee ay abyaat ci Word kon képp koo xamante ni bëgg ngaa tansiix ay bayit ci Word yoon wi nga koy jaare pour mën koo tansiix kon di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di wax rek ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin waaye bala ñoo tëj rek kon ñi nga xamante ni jotuñoo abonné wu ñu ngi leen ñaan ñu abonné bës cloche notification bi di commenter waaye ñi nga xamante ni nag jotaguñoo ñëw ci suñu telegram léeg-léeg am ñu laaj buñ bëggee ñëw ci telegram bi nu ñuy def telegram bi c'est simple par exemple bu ma ñëwoon ci YouTube mu ñëwee ci barre de def YouTube ak YouTube baa ngi nii wala moo xam dama suivre lien bi ba ñëw rek aywa par exemple fii bu ma ñëwee def baraka essai comme ni léegi comme vidéo baa ngi nii mooy vidéo bi ñu mujjoon a def auzubillahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim kon wassalatu wassalamu ala rasulillah ma tey kàddu gi daañu gis ne kon ñu vidéo baa ngi toll ci 420 vues jamono ji ma koy def nii waaye xoolal ñi like vidéo bi ñu ngi toll ci 32 waaye xoolal ñi commenté ci vidéo bi ñu ngi toll ci 26 kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen like di commenté parce que mooy tax vidéo bi gën a am doole kon ñu ngi sant mbokk yi nga xamante ni jot nañoo commenté ci kii bi di leen sant bu baax a baax mbokk yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax ci commentaire yi boo wàccee ci suuf lii mooy lien telegram bi boo ko bësee moo la yóbbu ci telegram bi comme ñi nga xamante ni dañu naan gisuma lien telegram bi kon mu ngi noonu kon di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm rek yàlla na yàlla defal jàmm jërë ngeen jëf